أتى بالبشر والمدد أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد يا خير ضيف أتى بالبشر والمدد أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد يا خير ضيف أتى بالبشر والمدد أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد لا زلت ضيفا كريما سائرا أبدا مكرما بقرى الطاعات والسدد لا زلت ضيفا كريما سائرا أبدا مكرما بقرى الطاعات والسدد وعسما عند رب لا شريك له وإدعاء للتقى والعلم والرصد لا ما يأسار وقاد أو طار وطارد أخيار من القلد وسافرا كل سيطان بما معه seen site Benno 28 Benno 28 ngeen mën ci am lépp lu soxal ay reportage émission documentaire publicité wala lépp lu ngeen daan déglu ci Benno FM ngeen mën ko am ci Benno 28. Abonnez-vous gratuitement sur votre chaîne YouTube Benno 28. ak Benno 28 di leen abonné saa su nekk ci suñu chaîne. jërë ngeen jëf mbokk yi ngeen di wéy di ànd ak ñun seen série bi di koor gi ak oustaz Serigne Alioune Badara Ndiaye yi mu leen ci leeral ay laaj yu am solo aju ci wàllu koor gi oustaz jëmm gi ni joo xamee ni da doon jàpp bëccëgu weeru koor bi mu demee bay gàllaxndiku nag am na lu rëcc ci ndox mi tabbi ci biiram lan moo ci gis-gisu shariatul islamiya. bismillah alhamdulillah jërëjëf sëñ Mor Talla jërëjëf yéen ñi nga xam ne yéen ñuy topp si sunu dal bii di Benno 28 sëñ Mor Talla ki nga xam ne dafa woor di jàpp lu ci ëpp ci gàllax ndi ko lay doon far ndox ma rëcc jàll mu daat koy naan kooko day wéyal kooram kooko day àggale kooram waaye nag sëñ Mor Talla kooka bu weeru koor gi jeexee sariatul islamiya dana ko topp benn fan boo xam ne war na ko fay donte nag am na ci borom xam-xam yi ñoo xam ne ñoom am nañ yeneen gis-gis ñoom dañuy jàpp ne ku dog te tëyoo ko ci weeru koor daal incha allah da ngay continuer koor ga waaye fay du la war waaye bu dee ci école imam Malik bi nga xam ne lu ci ëpp ci sunu wàll kii moom la ñu topp moom danañ wax ne kooka day àggale kooram waaye nag bu weeru koor gi jeexee na fay benn bis wallahu aalam. macha allah jërëjëf. leer na nañ oustaz Serigne Alioune Badara Ndiaye yi koor gi ak oustaz Serigne Alioune Badara Ndiaye yi fii ci seen chaîne bi di Benno 28 ñu leen di sant di leen gërëm ci kulle ngeen fosante ak ñun jërë ngeen jëf yaa xayra dayfin ata bil bisri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bila adadi yaa xayra أتى بالبشر والمدد أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد يا خير ضيف أتى بالبشر والمدد أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد لا زلت ضيفا كريما سائرا أبدا مكرما بقرى الطاعات والسدد لا ضيفا كريما سائرا أبدا مكرما بقرى الطاعات والسدد وعسما عند رب لا شريك له وإدعاء للتقى والعلم والرصد لا ما يأسار وقاد أو طار وطارد أخيار من القلد وسافرا كل سيطان بما معه seen site Benno 28 Benno 28 ngeen mën ci am lépp lu soxal ay reportage émission
documentaire publicité wala lépp lu ngeen daan déglu ci Benno FM ngeen mën ko am ci Benno 28. Abonnez-vous gratuitement sur votre chaîne YouTube Benno 28. ak Benno 28 di leen abonné saa su nekk ci suñu seen.